man la Moustapha Thiam nekk maire de la commune de Darou Salam. waaw gannaaw bu mu nuyee askan wi di wax rek ne tey jii ñuy wax ak yéen situation bi nga xam ne moom la ñu amoon si arrondissement bi nga xam ne premier cas bi ñu enregistré si commune bu Darou Salam la nekkoon tey mun nañu sant bu baax di wax ne département Nioro amatul benn cas bu fi am sunu commune aussi si département bi la bokk bon amatuñ benn cas boo xam ne am nañ fi. donc loolu mën nañu wax ne situation boobu moom la ñu am tey waaye gannaaw bu mooy loolu aussi ñu woon la ne la nekkoon na jamono joo xam ne ju difficile la woon yoo xam ne vécu woon nañ ko ndax population bi maanaam xaaruñ ko woon mu dal si donc dafa bettoon kilifa yi yëpp waaye nag yàlla def na tey ji ànd nañ si ak dal comme li ma waxoon si njëlbeen ànd nañ si ak dal ak tey ba tey ji yàlla dimbale ni ñu lépp tey ñu génn si ak jàmm waaye si jamono ju métti jooj nag sentiroon nañu ndimbalu ñëpp ndax tey ji bu ñu ko xoolee commencé ko si gouverneur yónnee na fi tonu ceeb ak téeméeri junni ak ñaar fukk ak saabu ak diwil ak lu ko topp bu ñu xoolee préfet bi yónnee woon na fi ñaari toni ceeb waaye teg si it ay siwo pour yoo ak bouillon yoo xam ne pour raxasu la mairie bi génnee lu mat ñaari tonnes accompagné woon leen ko si ndimbal lool pour ñu jàppale famille yooyu nga xam ne tey ji dañ leen confiné woon muy ñeenti dëkk yi waaye si loolu it amoon na yeneen bonne volonté yoo xam ne tey jii dugaloon nañ si seen loxo à part gouverneur préfet ak ñooñ lu mel ni sous-préfet bi moom si boppam déplacé woon na dem ba foofu mu ne joxe na fa 500 masques donc loolu si jàppale waaye sama mbokki maire yi desuñ si ginnaaw mais surtout maire yi nekk si arrondissement bi ñoom ñëpp dugal nañ si seen loxo ñu indi nañ ay masques ñu indi xaalis pour carburant bi ndax ambulance yi doon bougé yu bëri doon nañ si contribuer donc mais mairie Médina Sabax aussi dugal na si loxom indi na si ay masques yoo xam ne def nañ ko si ay commerçant ku lu mel ni Touré bu Médina Sabax aussi dugal na si loxom donc daal bu ñu mënee wax ne gis nañ ne même les jeunes de la localité sax les jeunes de la localité te seen njiit nekk Kadiali indi woon nañ fi ñetti téeméeri masque ak ay saabu yoo xam ne dañ ko defoon ñoom it pour dumbalee ko population bi mën nañu wax ne daal xeex bi commune bi wéetu doon si ndax tey ji ñi si waroon dugal seen loxo te yëpp te yàlla def seen loxo jot seen ginnaaw dugaloon nañ si seen loxo pour jàpp si bu baax a baax. waaw loolu bu ñu xoolee tey ni nga ko waxee population bi ñu ngi koy xaar ceeb bi d'ailleurs yegg si na si ñun diwlin bi yegg si na saabu bi yegg si na loolu yëpp ñu ngi ko stocké si ay ñeenti magasin yoo xam ne dañuy xaar ñu joxe feu vert pour ñu séddale li si tege mooy mairie bi si boppam. tey moom si boppam mu ngi waaj toll nañ si lu mat presque lu ëpp ñaar fukki tonnes ak lu topp loo xam ne ñu ngi ko denc di xaar bu état bi séddale li nga xam ne mu ngi manqué ñu accompagner leen ko xam nañ ne difficile na si moment bi population bi aussi mu ngi koy xaar yàkkanti na ko waaye ñu patienté rek muñ tuuti donc li nga xam ne tey ji état bi war na ko si dolli bu ko si dollee ñu def ko mais ñun ne population bi xam ne daal ñu ngi koy waajal bu baax a baax pour que tey ji lépp loo xam ne war nañ ko si mën a def pour gunge leen ba jafe-jafe yi ñu doon dund yëpp waxuñ ni mu jeex waaye mu xaw a wàññeeku si ñoom dinañ si taxaw bu baax a baax pour def ko ndax loolu moo tax ñu dajale lu ceeb boobu yëpp pour stocker pour ñoom. waaw li ma si ñaan mooy wax leen rek ne leen bu ñu wax feebar bi nekkatul fi ñu bàyyi tant que service yi nga xam ne ñoo ñuy conseillé muy waa dispensaire ñu ngi ñuy moo hôpital ñu ngi ñuy wax ne def leen noonu nañu suivre conseil yi ñuy wax ndigal yi ñuy wax ne def leen di raxasu leen. masque wu leen nañu continuer di sol seeni masque nañu continuer di raxasu nañu continuer di moytu ndaje yi dañu continuer lañ daan bañ ci njëlbeen ba nañ ko continuer di bañ fee ba ñuy waxee ne feebar bi jeex na si réew mi loolu daal laa jàpp ne mooy li nga xam ne moom moo lu gën bañ a wax ne léegi wàññeeku na wala amatul si département Nioro bi ñu ne nañu moytandiku ndax nañu bàyyindiku noonu lu ñu neex ñu def nañ naan dund ñu continuer ko jàpp naa ne loolu mën nañ ko moytu ndax feebar bi dafa war a nekk loo xam ne daf ñuy jàngal bu buñ fi jógee koo tey jii li si seen ginnaaw ñu daan ko dund yëpp ñu war ko mën a bàyyi lu si ëpp ñu mën ko bàyyi defal ko parce que lii kat l'islam santaane ko del set foo toll del raxasu foo toll del nanga loolu l'islam santaane na ko te comme ay julli leen te l'islam santaane ko kenn waratul toog léegi ñu lay ñaax di la wax ne la del raxasu del set donc jàpp naa ne tey jii ku nekk bu fekkee ne foo toll yaa ngi ànd ak njàpp yaa ngi set parce que bu fekkee ne juróomi waxtu yëpp yaa ngi koy respecté de raxasu dolli si tuuti rek lépp dafay mat donc daal nañu bañ a bàyyi ndi ko rek continuer si lañ nekkoon daal. waaw la ñu njëkkoon def d'abord mooy ànd ak service bi nga xam ne tey ji moom moo ko yore woon nga xam ne ñun ba ñu ñëw fekk na ñu dajale ñu bëri sax si biir poste de santé mais ba ñu informé rek dañoo bàyyi suñu yitte yëpp ñëw ànd ak ñoom te ñu fexe ba fépp foo xam ne amoon nañu soupçon ne fii war na fa nekk ndax war nañu am contact ak ñoom ñu dajale leen pour que ñu aar leen ñoom waaye ñu aar seen njaboot ndax ka ñu yóbbu tey ji téye la toog loola def nañ ko
pour que yow te boppam nga aaru waaye ña nga dëkkatit ñoom it ñu aaru donc geste boobu la ñu njëkk a def fexe daal ba fépp foo xam ne soupçon la woon rek ñu neutraliser lool ba feebar bi du mun a génn foofu noonu loolu la njëkk a def. si wàllu masque yi lu toll ak 400 masque génne nañ ko séddale ko bépp dëkk bi yooyu noonu yëpp nga xam ne tey ji feebar bi laaloon na ko ak yi ko wër ak yeneen yëpp génnoon nañu lu toll ak 400 masque séddale ko si askan wi pour que tey ji loolu aussi ñu mën a accompagner dispositif de lave-mains yi ñu defoon pour que ñu mën gën a mën a moytu feebar bi bu baax a baax. waaw sonn nañ si ndax tey boo ko xoolee mën nañu wax ne combat bi yëpp sax daanaka mën nañu wax ne ñun dañ leen gunge mais ñoom ñoo ko def ndax fépp fu ki soupçonné nekk médecin chef bi Kaba ak service am dugg nañ fa seeti ko ñëw waxtaan ak yow si calmement forcé wuñ la dañuy toog waxtaan ak yow ba convaincre la jël la ànd ak yow pour yóbbu la donc liggéey bu am solo boo xam ne moom lañ ci def te askan wi amul si lenn loo xam ne maanaam sentir nañ ko si lu mooy ne ñii dañu doon def lii pour protéger ñu si donc nag ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci remercier di remercier autorités yëpp nga xam ne dugaloon nañ ci seen loxo si moment bu difficile boobu noonu.